tuddu mbay delloo ti san tati mbay am taw bu góor tudde mbay donde yaa saf ci mbay donde yaa tuddu mbay delloo ti san tati mbay am taw bu góor tudde mbay donde yaa saf ci mbay ki tax ma way waaw moo di Ahmadu Kend Mbay mooy doonoom moo yor mission bi fi bay mbay donde daan saf ci mbay donde yaa tuddu mbay delloo ti san tati mbay boy am taw bu góor tudde mbay donde yaa saf ci mbay Ahmadu yaa te ñu reer yaa tax ñu raw sunu maas bay dudu yaa te ñu reer yaa tax ñu raw sunu maas dudu Kend yaa te ma reer yaa tax ma raw ko ma raw ko xool ci yow li ma leer du gisu ku dul Seydi Mbay donde yaa tuddu mbay delloo ti san tati mbay boy am taw bu góor tudde mbay donde yaa saf ci mbay. waaw kay mbokk yi mi ngi noonu su ngeen déggee lii rek xam ne am na lu xew lan moo xew soppay Alxaaji Dudu Kend Mbay ñoo ànd fas yéene dem ca place de France le 18 février ngir sargal Alxaaji Dudu Kend Mbay. dégg nañ ci mag ñi ñu ni 1998 la njëkk a way Thiès boo ko boolee ba 18 février tabaarakallaahu 40 ans lay doon kon ñu fas yéene bégal Alxaaji Dudu Kend Mbay place de France ñi ci woo imam Ndiaye imam Khalifa Ndiaye tabaarakallaahu di ci woo Mouhamadul Fatah Sarr di ci woo waa abna wa hadratu Tidiane di ci woo waa Parcelles di woo waa Thiès di woo waa Tivaouane di woo waa Kounoune di woo waa Gorom tabarakallahu ñi ngi ñaan yal na nu yàlla may gis ba nu fekke ko te tal ko Abdou Aziz Mbaye ñu ngi ko ci woo di ci woo Sambu di ci woo Cheikh Tidiane Mbaye di ci woo Ndiaga Ndiaye Jamil tabarakallahu moom ñu àndal bàyyiwuñ kenn képp ko ashhadu an la ilaha illallah bis baa ngoog mbokk yi ñu ngi lay woo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam